Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Kees Ndangaan o xene Kees Ndangaan dugg si na de waaw waaw kooku mooy Kees Ndangaan waaw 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 Kees Ndangaan moo samp noonu béjjën ñu ngi fi stade Lamine Gueye ñu ngi fi Kaolack Ndangaan ngeen gis noonu mbëri dugg si nañu waaw tey Ndeye Fatou Adama moo fi woote teg fi 1,500,000 bu ko defee rek daa leen toppal lépp lu fi jot a xew. combat soog Babou Soudiane ak Kees Ndangaan Babou Soug jàpp na ko lay la Babou war na ko ndomb de Babou Soudiane war na ko ndomb Babou Soudiane Kees Ndangaan Babou Soudiane Kees Ndangaan Babou Soudiane war na ko ndomb Babou Soudiane war na ko ndomb loolu pelanti la Babou Soudiane war na Kees Ndangaan ndomb dem nañ saako yo Kees gën na ca Yankaw jël na ko Yankaw Kormari Yankaw door yëkkati na ko door ko ba ci suuf Yankaw yëkkati na ko ba jago door ko ci suuf waaw